auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala rasulillah seydina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain dëddale bu am solo, dëddale bu gaaw, dëddale bu yéeme, dëddale boo xam ne lii njëriñam mooy yàq diggante ñaari nit ba mu yàqu ci diir bu gaaw. yow mi nga xam ne dangaa am borom kër mu topp jigéen wa ilaa jigéen topp ko ba mënatoo am ci moom dara, yow mi nga xam ne dangaa am borom kër mu bandoone la wan la ginnaaw, secret bi mooy li gaaw ngir tàqale ko ki nga xam ne moo tax ba wan la ginnaaw. ñi ñuy oo di ñuy jàmbatu ci nit ñi nga xam ne léegoo-léeg seen borom kër daf leen di faral di bàyyi bëri na lool, te li ci ëpp nit moo koy waral. mën naa ñàkk nekk mbokkam, waaye li ci ëpp jigéen lay doon, jigéen goo xam ne benn mën naa nekk ci biir sëy, maanaam nekk sa soxna borom kër, wa ilaa mu nekk jigéen goo xam ne dafay nekk ci koñ bi wala mu nekk ca dëkk ba nga nekk coroom sa borom kër lépp lu mu am rek jox ko. léegoo-léeg loolu dafay faral di am ba yenn ci góor ñi dañuy faral bandoone seen njaboot, donte am ak nga ak ñoom njaboot terewul daf lay bandoone, dootuñ def ak yow nenn loo wax ñu xëpp coow, seen diggante ak moom dootu neex ci dara te dootoo amati ci ñoom dara. yow sa njaboot sax daf leen di bandoone wan leen ginnaaw. yow mi nga xam ne nag loolu daf laa dal, nga xam ne li njëriñ te mu gën a gaaw mooy fexe ba tàqali diggante boobu, yow moomu secret bii mooy sa secret. comme ni ñu leen ko waxee, li nga xam ne maanaam moom mooy secret bi liy njëriñ li mooy tàqale diggante boo xam ne dafa gënul. waxuñ nag tàqale diggante bu gën, waxtu wu nekk dañ leen koy faral di leeralal, ndax li tax ñu indi secret bi bëri na ay jigéen ñoo xam ne rawatina ñi nekk bitim réew dañuy am seen borom kër, waaye seen borom kër dafay jékki-jékki rek xam benn jigéen googu mooy tax ba seen borom kër wan leen ginnaaw. loolu dafay faral di am. wa ilaa seen borom kër jékki-jékki takk soxna suus mu takk nekkul ne dafa ñëw ngir sëy, waaye mbokk gi ñoo ko utal ngir mu ñëw fas yéene laa génnee yow ci sëy bi, donte am nga ak sa borom kër njaboot gu bëree bëri. waaye da ngay gis waxtu wu nekk sa borom kër ci coow ngeen di nekk, du ngeen nekk mukk ci jàmm. te amaana avant loolu di am, avant muy xam ndaw soosu, sa diggante ak moom dafa neexoon, ci jàmm rek ngeen nekkoon. loolu nag ñaare li koy waral mooy diggante bu sotti. nit bu fekkee ne da ngaa nekk jigéen di sëy ci biir kër te sa borom kër yàlla may ko dara, ñëpp dañ la koy bàyyi ak moom, waaye bis bu demee ba mbir yi commencé sotti, mbir yi commencé sensé rek, mën nañoo indi kenn ci mbokk ko wala indi kenn ci mbokkam moom mu ñëw pour jël ko soxna. loolu nag bu amee du doon neen, ndax léegoo-léeg dafa am mbir yoo xam ne lu ñuy def ci sëy yi la. léegoo-léeg dana am diggante yoo xam ne yu bëri nit ñi dañuy foog ne seen diggante ak seen borom kër moo leen wan ginnaaw, seen borom kër dafa jéng, fekk jéngul, dañoo def gàllaat ci sa diggante ak sa borom kër ba tax amatu ci yow soxla. loolu nag bu la dalee yow mim dal, ni ngay def ci nga xam ne moo tax ba sa borom kër bandoone la yow ak sa njaboot, defal secret bii nga xool. comme ni ñu leen ko waxee, secret bi képp ku koy def na nga ko def ci loo xam ne luy jariñ la. maanaam képp koo xam ne def nga ko ci sa borom kër am jël la nga nekk soxnaam, mu jël keneen mu nekk soxnaam, nga def loo xam ne da ngay def bëgg sa borom kër bàyyi ndaw si, li waral loolu kese mooy buggoo ndaw si, buggoo sa borom kër am keneen. ñi ngi ñaan yàlla boo ci am li ngay ut. waaye képp koo xam ne liñ la wax nii moo nekk ci yow, jug nga pour sëy, waaye sa borom kër dañ laa liggéey ak moom ba nga xam ne amatul ci yow benn soxla, defar secret bii nga xool. incha allahu rabbi yi képp koo ko def, ñaar ñoo ko def, dootuñu àndati mukk ci àddina, te jooni lay doon. luy tàqale diggante la, waxuma la sëy, waaye luy tàqale diggante la ba mu yàqu. léegi-léeg nga am doom joo xam ne dafay commencé jug di mbon, di ànd ak ñu bon. defal leen secret bi incha allahu nga xool. yow mi nga xam ne yow yaay def dëddale bi, ni ngay def comme ni nga ko gisee yomb na. falaxi ngay bind comme ni ñu ko bindee nii, falaxi nga ubbi xaaf gi, nga dugal fa turu ki nga xam ne moom ngay dëddale ak turu ki nga xam ne moom nga bëgg mu bàyyi. ñoom ñaar ngay def seen tur ni mel nii rek nga koy bindee nag. boo noppee da nga koy bind 3 fois. bu njëkk bi bu fekkee ne ñaari góor lañ, da ngay ut ñaari béjjëni xar yu góor. bu fekkee ay jigéen lañ, da ngay ut ñaari béjjëni jigéen yu góor. bu fekkee ne góor ak jigéen la, da ngay ut béjjëni xar bu góor ak béjjëni bëy bu jigéen. comme ni ngeen ko gisee nii mi ngi doon béjjën yaa ngi noonu. nii nga koy defee boo noppee incha allahu rabbi yi da nga koy jël nga bind ci ñaari benn bu ci nekk da nga koy sox ci biir
li nga xam ne maanaam moom mooy béjjën bi boo ko ci soxoo ba noppi incha allahu rabbi yi da ngay ut loo xam ne lu mën a kol la maanaam mën naa nekk kol force wala loo xam ne rek looy kol la ba du génn nga suul ñaar yi da nga leen di boole suul leen ci sën mooy foo xamante ni dañ fay sotti ay mbalit ak yu demee noonu foo ngay gës suul ko ñetteeli exemplaire bi da nga koy jël nga def ko saafara moom kayit boobu ni mu mel nii nga koy bindee rek boo neppee nga def ko saafara def ko ci lu ñuy tàngalee kaay baraada juróom-ñaari fan nga koy def juróom-ñaari fan yoo xam ne heure boo xëyee rek da ngay tàngal ba mu tàng nga teggi ko ba mu sedd nga bàyyi ko noonu ba mu mat juróom-ñaari fan incha allahu rabbi yi képp koo ko def ñoom ñaar seen diggante dina yàqu te jooni jooni lay doon ñi ngi sant ñi ngi gërëm ñi ngi leen di ñaanal yàlla di wax ne képp koo xam ne bëgg nga ñëw jot mën nga ñëw au ci plus 221 77 286 38 79 plus 221 77 286 38 79 asalaamaaleykum